média yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média. xam ngeen ne day suyee théâtre star la te actrice la boo xam ne mbooloo mu dugg na fa jay ñu xam ne am na lu fa ñëw. dañ doon liggéey mu nekk sama secrétaire ma ne ko secrétaire luñ koy fay ci ñu xamul rek ci àdduna bi ma ne ko ah secrétaire de nangam lañ koy fay ma ne ko awma loolu de sama poos loolu àggu fa mu ne ma yow de yëg naa ci yow ak mbaax te sa xol bi dara nekku ci ma ne ko ah man de ab saay-saay laa rek mu ne ma dinaa la jàppale ci àdduna ma ne ko loolu dina yomba mu ne ma ah nañ jéem ma dëkkoon ci ruq moom mu jël alal fayal ma ko na ma da ngay dëkk ci kër goo moom mii am na wala amul ah waaw nee na màggete ngi nii nee na moo ko mën a témoin wax na dëgg de te témoin bu rëy la ndax day boroomu taxi di daw Ndakaaru xam naa site internet yi dana am lu wax ndax ñi ngi naan gelub sëñ Mara laak ñi naan as corom laak maa tay nobante te la ca ëpp daa demewut noonu sax damay leeral ci mbaax ak boole gi ma yàlla booleeg nit ñu baax waaye ku xamut di wax rek ma ne ko secrétaire mu ñëw samay liggéey di ma ko organiser di ma fayal samay ndaw di ma fayal samay kër te mën nañoo toog ay weer wala ay nangam duma ko gis duma ko dégg ki ngay bàyyeeg sa alal mu lay taxawul sa njaboot say tukki kooku jub na benn suur mu tàggu ma na ma damay dem jumaa ci ajuma ji ma ne ko da ngay julli ji mu ne ma waaw waaye ma ne ko ah jaamu yàlla gi de metti na kon yow da ngay julli waxtu yëpp mu ne ma waaw waaw ma ne ko ah ak fii réew mi toll mu ne ma man damaa jël werd man lu baax lay xeeñcu ma ne ko da ngaa jël werd mu ne ma waaw ni nga ko gisee nii taalibe baay la te ci sijaada lay fanaan di julli billahi wallahi tallahi soxlawul kenn dërëm jël daat ne ma ca laa xamee ne ndakaaru am na jigéen ñu baax mu ne ma secrétaire mooy dama lay lijjanti sa mbir ma ne ko man de dañ may nax te ñu bari bu ñëwee fii dañuy lekk sama alal rek dem ñii dañ may saay-saaye mu lijjanti carte gi ba sama waajur bu ma soxlaa man da koy woo ndax xam nga man du ma jël téléphone maa ngi ci xib yi kenn mënu maa jot ma def ko connexion ak waajur yi xam nga kooku mi ngi lay liggéeyal am na wala amul kooku di la lijjantil sa mbir ak sa avenir waaye loolu sore naa ay nobante waay yi ñun talu ñoo fi ne nag nobante daa doy sax nag ah waaye yàlla damaa jox nit ñu baax ñooñu ñu may dimbali ni ma Absa di dimbalee Thiès am ñu may dimbalee noonu Ndakaaru moom nii nag dafa bokk ci keno yi feeñ nga ci écran bi nag la tax ma def ko mooy man damaa nëbbatuwut man sëñ Saali woo ma feeñal ma ne fàng mën nañoo doxal ba ci kanam sax donte ñi ngi ànd nii mbëggeel dugguma ah bàyyi jàmbur bi gaa yaa ngi wokkante de ma ne ko mën nañoo doxal sax ba ci kanam mbëggeel dugguma ma faf takk la kon demal toog nu yoole naa la Serigne Fall gi ree yu bon Absa kon kaay jël kàddu yi nga leeral ci taxawal nii Absa wax nga doog a dem Serigne loolu du am damay tooñ rek yow it xamal ay fo waa Rewmi Média yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média